أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله الذي بلغنا شهر رمضان شهر الطاعة والفرائض والسنة والمباركات. أما بعد، فإن شهر رمضان شهر عظيم في الشرعية، يجب على المسلم أن يحافظ على فرائضه ويتبع سنته، وأن يقوي النية ويتجنب المبطلات لننال أعلى الدرجات وأفضل الأجر. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. إخوة الإيمان، إخوة الإسلام، نحييكم بتحية مباركة، التحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi fépp fu waay teew ak suñ mbokk yi nga xam seeni ñi ngi seetaan seen bii di Mbawar TV, ñi ngi leen di ziyaare, di leen baal xaq te di leen baal ci weeru koor bi. tey nag ñu fas yéene am benn mawdu ci waxtaan yi ñu faral def ci waxtaan ak Mbawar TV ci weeru koor wi. waxtaan wi nag ñi ngi ko am comme mawdu tey ñu dikk ci li ñu xawoowe alfaraid wassunan fi shahri ramadan maa niyati wal mubtilaati wal adab. waaw, bu ko defee loolu moo nekkoon mawdu bi. koor nag dafa am yoo xamante ni bu manqué ci koor gi baaxut. bu amee ci koor gi am nañ sa yaakaar, muy farata yi ak sunna yi lépp ñu war ko faram-fàcce fii ci Mbawar TV insha allah. ñuy commencé ci njëlbeen gi alfaraid fi ramadan. ñuy commencé ci faratay koor ak lan moo tax nit ñi di woor, ak lan la suñ koor war a am pour ñu mën a jàpp ni gëm ni am yaqin ni suñu koor wér na. bu ko defee ñuy commencé ci aaya boo xam se ni man nañ ni képp kuy jullit rek war nga koo miin. aaya boobu suñ boroom subhanahu wa taala di fa wax ni yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. waaw, léegi ci biir faraid yooyu noonu dañuy ñëw ñu wax ci li nga xam suruutu siyaam, ñi nga xam seeni mooy sarti yi nga xama seeni mooy sarti koor yi nga xam seeni bu dalee sa kaw yow woor force la ci yow. bi ci njëkk ñu koy woowee al islaam, mooy na nga nekk jullit. na nga nekk jullit. nekk jullit gi mooy lan? na nga nekk koo xam seeni tuubal nañ la,
nga tudd baati seede yi muy ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. ñu daal di la koy tuubal ba nga dugg ci islaam. ñaareel ba ca topp mooy al buluux mooy lan? mooy ni que c'est la puberté, ñu français di ko wax puberté, mooy muskallaf. nga dem ba majeur, ngay dégg léeg-léeg ñaa majeur et vacciné. waaw muskallaf dëgg. waaw muskallaf nag bu dee ci góor ñi ngi koy xamee ci jamono ji nga xamante ni dem na ba ñuy gis karaw yu naqam wala muy gis karaw yu poqtaanam, karaw yooyu yépp boo ko dee gis rek xamal ni muskallaf nga. waaye tamit bu fekkente mi gisoo karaw yooyu tamit te tamit nga commencé di gént am luy génn ci góor, yow xamal ni muskallaf nga. koor tegu na ci sa kaw ba kañ ngay génn àdduna. ñaar yooyu noonu yépp tamit nag benn bu nekk di màndarga bu ci ñëw te moroom ja ñëwagul, xamal ne muskallaf nga. bu ci ñëw moroom ja ñëw tamit moroom ja ñëw tamit xamal ne muskallaf nga. boo ci njëkk a gis rek muskallaf nga. amul damay toog damay xaar ba gis naa bi, damay xaar ba gis bi ci des. waaw ñetteel ba mooy al aqlu. nit ki mënut woor li fekk àndul ak xelam. nit ki dafay wér ànd ak xelam doog di mën a def lu ni woowe koor, nga xam seen mu bokk ci jaamu yàlla yi nga xam seeni jaamu yàlla yi gën a màgg la. al xudratu ala siyaam. pour nga woor aussi tamit il faut nga am kàttan. il faut que nga am kàttan, avoir la capacité de jeûner. bu fekkente ni amoo kàttanu koor, booba koor wàcc na la. waaye li fekk yaa ngi am kàttan nag danga ko war a woor ci ni ko suñu boroom subhaanahu wa taala santaane. waaw bu ko defee saalisan tamit nga dee ñëw tamit ci li ñuy waxe an niyatu, yéene nag mu nekk loo xamante ni mbir mépp moo xam se ni ngi dugg ci jaamu yàlla te amul yéene, mbir ma mën nañoo wax ni baaxut. waaw ci loo xamante ni maanaam dafa am nit ñoo xamante ni léeg-léeg nit di commencé di julli deful yéene, commencé wu ko yéene ci julli ga, wala muy woor yéenewut, nga ni ko sa julli baaxut, nga teg ko ci shariatul islam. nga gis benn waaye bu jóge fële tamit dikk taxaw ni ko ba xam yaay fay julli wala yaay fay koor, banaan ma man sama jaamu yàlla baaxut. waaye fekk na la nga wax yow booba yaa ngi ko teg ci sharia ak ci sunnat rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. mu ni anniyatu ruknun fi siyaam wa yajibu ala siyaami an yunawwa sawmahu lillahi taala qabla alfajri kulla yawmin wa yustahabu tajdiiduha fi suxuur. mu ni yéene de moom ponk la ci koor. ñu ni sopp nañ ci ki nga xamante ni dafay woor muy yéene maa ngi fas yéene woor bisub suba bi. yéene googu noonu nga koy def ci heure ban nga koy def balaa fajar di ñëw. waaye tamit ñu ni soppeef na yéene boobu noonu nga di ko def ak di ko beesal
ci xëdd bi waaw am na it tamit ñu ni yéene bu fekkente ni ba premier jour bi ngi commencé ñu séentu weeru koor yi nga daal di fës yéene na ma woor weeru koor wi bam jeex am na ñu wax ni yéene boobu noonu tamit yóbbaale na yéene yépp waaye tamit am ñoo xam seen tamit ñoo wax ni li gën a rafet gën a jekk te gën a taaro tamit mooy bis bu nekk tamit nga feddaliwaat yéene bi waaw loolu lañ ci xam ci yéene al mubtilaat ku wax luy defar wax luy farata war a wax luy yàq buñ duggee ci yàq nag ci lañuy indee li ñuy woowe al mubtilaat mooy lan mooy li nga xamante ni dafa yàqu koor nag yi ko yàq bari na lool waaye tamit ñu commencé di ci lim liñ ci mën a lim rek al mubtilaat nag yi nga xamante ni dafa am lu ñu woowee al mubtilaatul ashur mooy yi nga xamante ni dañoo visible nga xam se ni bépp jullit boo xam se ni koor am na danga ciy teg sa bët nga xam ni yii nii foo ko gisee rek yow xamal ni sa koor yàqu na bis boobule danga ko war a fay bis buñ eggee ci naka lañ war a fayee koor yi insha allah danañ ci expliquer ba mu gën a leer waaw yi yàqu koor te gën a fës nag biñ ci gën a xam gën ko cee miin mooy al aklu wa surbu amdan gi nag lu ci am importance la ki nga xamante ni dafa lekk wala mu naan te mu tay ko mu lekk wala mu naan te mu tay ko kooku koor googu noonu dafa yàqu mais en même temps dafa am yeneen daan yu ko dal parce que da koo def avec tayef waaw mooy li suñ benn kilifa doon wax naan tooñu maa tey fayuk maa tey rek lan ko war a fayee moo tax daan yu méttee nekk ci bi nga xamante ne dangaa lekk te tay ko wala nga naan te tay ko beneen tamit aljimaaw muy jaxasoo nag buñ ko waxee célibataire yi génn nañ ci de waaw célibataire moom budul koor sax jaxasoo daa xaraam mutlaxan waaw jaxasoo nag buñ ko waxee rek nag pour ñi am soxnaa tax ñuy wax waaye ki amul soxna ba pare dikk ba ci weeru koor nga fay jaxasoog jigéen subhanallah yàlla nañ ci yàlla musal ndaxte ni ngëneel amee ci biir weeru koor wi nga xam ne xaraf boo jàng ci alquranul karim yàlla suñu borom subhanahu wa taala di la ko fulal lépp loo def ci lu baax yàlla suñu borom subhanahu wa taala di la ko fulal noonu la amee ci barab yu baax yi ak ci weer yu baax yi boo ci defee li nga xamante ni mooy bàkkaar bu mag bàkkaar boobu noonu tamit dafay diis poids ba dafay diis lool aljimaaw bii ci la bokk muy jaxasoo ci sëy ci maanaawu sëy ak soxna ak sëy ci biir weeru koor yàlla bu nekk sax nga nekk nekkul sa borom kër wala nekkul sa soxna boobu moom moo yées bon na lool bon na ba fu bon yam wallahi alazim waaw attaqayyu amdan arab di ko wax astaghfirullah alazim français di ko wax vomir volontairement mooy woccu te tay ko yépp boo ko defee rek danga koo def avec tayef def ko ba pare mu ànd ak tayef
mooy koor googu noonu dafa yàqu, c'est irréparable. waaw dinañ ñëw ca koor yooyu noonu nan nga koy fayee bu koor gi jàllee ak yan daan moo la ci tege.